أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم jéemee wàccoog ndigalul borom kilifaam loolu ak sant la ndax du lu yomb muy liñ ko waxee rek daje bi ñuy daje ngir ndigal waaye mu doon loo xam ne suñu fierté laat nag maanaam mu doon loo xamante ne bii maanaam day daal ndigal loo xam ne dañ ciy sant sëriñ bu baax muy daje gi ñuy daje kon jërëjëf sëñ Xaadim ñu ngi lay sant bu baax ci waxtaan yu am solo yi macha allah ci liggéey loolu mu waxet ci ndigalul Daaru Salaam loolu wax dëgg yàlla kon ñun ñëpp ñu góorgóorlu xëy na léeg-léeg sax ni ñuy tooñante waaye loolu moom yëfi donga ak morom ja rek li ñuy tooñ naa dégg nga da bàyyi leen yalwaan meeg yooyu yëpp waaye loolu moom lu wér la loo xam ne bu sëriñ bi joxe la te bu ko sëriñ bi waxtu rek ñu bëgg ko suñ biir lu war a mën a maanaam lu war a mën a lijjanti waaw kon ñu leen ci sant baax na gërëm kon wax dëgg yàlla loolu leneen li ci topp muy ndigal looloon ndigal li nga xamante ni mooy université bi kasaalika moom lépp ay ndigal la comme na ma ko waxee woon keroog rek ginnaaw suñu borom digal nañu bu ñu sëriñ bi digalee fexe nañ ba matale ndigal yëpp ak jant la ci ñëw ndax nee naa leen fii bi fu feebar bi amee mu ne ñu nañ bàyyi nañ toog déglu ndigal teewul ndigal lay dox kon yooyu yëpp commencé di dox kon ak sant yàlla la teel a ñëw kon yàlla ci suñu borom nga defal toog sëñ bi del teel a ñëw leneen li ñu topp mooy suñu kilifa gi di Baye Jamil Diop sëñ bi del teel a ñëw Baye Jamil Diop nee na mu ngi leen di siyaare bu baax tayit nee na wax dëgg yàlla doxin bi ngeen di doxee maanaam ndigal la loo xam ne ñoo leen ko jox ñoom ñii waaye nee nañ maanaam bég nañ ci ginnaaw yàlla fan yi jagadi yaram da ko xawoon a gàllankoor waaye nee na ma leen sant yàlla bu baax nee na ndimbal yi ak ñaan yi yëpp agsi na ci moom wax dëgg yàlla noonu mu ko waxee macha allah seeni ñaari feeñ ndax feebar ba wax dëgg yàlla bu moom daal képp koo xamante ne déggoon ko mbaa nga gis ko jàppoo woon ne xëy na dana toogaat fii kon nee na ginnaaw yàlla maanaam ñaan yi fekk na ko bu baax a baax ma leen sant bu baax den gërëm di ñaan na yéen ngeen yàlla sëñ Tuubaa def ngeen di ndaw yu am ñam di ay magi jëm suñu borom dee nga suturaal leen bu baax a baax a baax dëbb leen kattan ba li ngeen yéene ci yoonu sëriñ Tuubaa yu ngeen ko am ko da ngeen ko bëgg kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax di leen gërëm wax dëgg yàlla kon la liggéey baa ngi noonu leneen li ci topp mooy liggéey bi mooy maanaam comme tabaski gi ni ko sëñ Xaadim waxee yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm ci barke Cheikh Moussa ba kenn ku ne nga def ci lu kawe sa njort ci barke sëñ Touba màggal gi nga xamante ne nag moom moo jub muy maanaam màggal nga xam ne nag lu jën njàgg sa nag mooy njàgg muy màggal gu njëkk yi kon nan ko gën a waajal bu baax te nag ñu góor jee defaat ci pas-pas ndax màggal gi yaakaar naa bu sëñ Xaadim xoolee kaye bi na ngeen xam ne gaa ñu yokk nañ sas yi te ginnaaw na yàlla dogal na ginnaaw yokku nu noonu suñuy sas kon na war nañ ci gën a def pas-pas tey ñu gën a fonk jaayante ndax màggal gi ñu génn maanaam dañ ne woon na ngeen joxe 350 000 pare jaayante yàlla dogal na versé nañ jaay 375 000 waaye yaakaar naa bu ñu xoolee kaye bii ak dégg nga maanaam li ñu génn dana xaw a am tuuti différence kon maanaam nan ko gën a bàyyiwaat pas-pas ndax kat daanaa wax ne maanaam nañ ne na ko sëñ bu Ndiaye Assane defee wala kilifa yu mag yoo xam ne dañuy bàyyi ba nga xamante ne yittey sëñ bu ñëwee rek lépp lu ñu yitte ñu dugal ko ci ndax xam ne yittey sëñ moom day àgg mooy ne day lu am solo kon yàlla nañu yàlla defal ñu àgg dégg naa ci sëñ Moustapha Saliou muy wax ci am murit maanaam ne sëñ Touba nee na maanaam dama xamul lu waxee wax ji dëgg-dëgg waaye la mu bëgg wax daal mooy am murit moom maanaam fokk àjjana lay jëm ni ko suñu Xaadim waxe waaye nag kon li mu waxe mooy am murit du iñaan am murit maanaam day yéene moroom ja jàmm kon yal nañu yàlla def ñu doon ay murit ndax dafa mel ne am murit moom li ci suñu tubaab moom dara du ko dindi waaye nag nan la ñuy def ba doonu murit jëf yi foofu la nekkee kon yal nañu yàlla def ñu ay murit te lii mu wax bari na ñoo xamante ne bii dañ koy tuddoo wala ñu jàpp ne murit lañ te fekk buñ demee ba ca biir dëgg lay dëgg murit du nekk ñun loolu nag yàlla nañ ci yàlla musal ñun yàlla nañ dooni murit barki Cheikh mu Moustapha barki sëñ Mbacke Mouhamed
ah kon nag liggéey bi moom nii rek la daanaka mbir la moo xamante ne bii ah xanaa ñu def ko ni ñu koy waxee alxuraan rek ginnaaw moom dañ koy répété nga répété waat li ñuy répété rek moo fi nekk waaye daal ah nañ gën a góorgóorlu gën a jàppante na ko sëñ ba waxee kenn ku ne sa yittey bopp sa yittey morom dala gënal sa yittey bopp kon sëriñ si wax dëgg yàlla tegal nañu leen dégg naa fii sëñ Moustapha Bassirou di wax te ginnaaw day wax sëñ bi toog na kon la muy wax sëñ baa ko wax taxaw daal di ne maanaam lépp loo xamante ne bii dana nurul noo xam ne boo ko defee mu nurul rëng-rëng wala muy nuree loola buñ ca kenn seen ak lu mën a doon nag la wax lépp luy indi leneen loo xamante ne bii day indi yoo xam ne day indi ak jóonoo nee na buñ ca kenn seen te ginnaaw murid ndigal yàlla na nu yàlla xeer ca loola kon wax dëgg yàlla lay waxtaan yu dëgg daal fi mu toll nii ah gannaaw ba nga xamante ne bii ñu ngi góorgóor di daje fu waaye mën a nekk ci mbooloo mi fu mu fekk moroomam na ko wax góorgóorlu wax ko liggéey bi ndax liggéey bi bu dul dara suñ njariñ la loo xam ne kenn ku ne yaa ngi ciy bénéficié wu ah kon nañ ci gën a góorgóorlu di daje di soññante di yéenante dégg nga lu baax nga xam ne lu baax kat nag loolu waaj naa dëkkandoo kat maanaam jàmm ci gën bu mën a am waaye fi mu toll nii ah wax dëgg yàlla ñun ñiit maanaam ànd na jëkk jàmm rek maanaam dégg nga moo baax macha allah yal na ko yàlla gën a yokku nag ndax ñu ngi ndax comme nii mu ko waxee Baye Jamil mais kat fi mu toll nii bu toog jaay tey suñu morom la nekk ci li nga war a nekk barke Sëñ Tuubaa mosu mën a ñëw da lay tiim waaye doon sa kaw waaw rawatina dégg ñun ñii ndax sëñ bi bàyyi nañu xel bu baax a baax ci ak jamono yu mën a doon nag jamono yu mën a doon rek dégg mag ñuy bàyyi xel ah léegi nag comme dégg mën nañuy bàyyi xel ñu it suñu mbir nii rek la nañuy góorgóorlu fuñ mën a nekk daal nañ fa nekk soldat ak jamono ju mu mën a doon dégg nga muy guddi muy bëccëg muy tay mbaa wi naaj ak barab bu mu nekk lu mu sori maanaam dégg nga nañ xam ne daal sëriñ baa ngi gis ma ngi dégg maanaam dégg nga li ñuy wax ah li ñuy wax nag ci suñu kilifa ko teddu maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul maa ngi dégg sànq benn waaye di ko wax mu ne murid daal man jaaxal na moom daal fuñ mën a nekk rek dund fa sëñ mu gis maanaam fi ñu nekk ci biir Touba bi yëkkati seen xel amuñu complexe sëñ Touba di yëkkati ci leen nga ci biir xuma ay arlen la xuma ay mbed yu Touba bi yëngi leen war a jaaxle ba bëgg Touba yi nga xam ne ñoo doon ànd ak sëñ mag bi di ko geer ñoo ànd ñoom leen filmé ak di kontaan ci li ñuy def kon Serigne Touba moom wax dëgg yàlla neexut ba neexut nag waaye nag neexut waaye bokk ci daal nag waaw ak ku mu mën a doon daal xam nañu daal nag moom daal yal na nu ko yàlla fayal daal yal na nu ko yàlla fayal ci barke wax dëgg yàlla di siyaare ñëpp xanaa kon noonu ko bàyyi Jamil waxee rek daal nee na daal mu ngi gën a sant ak mboolem nag góor yàlla yi fi nekk yëpp kon daal ñu ñaan yàlla musal ñu ci pexem noonu musal ñu ci feebar yi musal ñu ci gàllankoor yi musal ñu ci nag lu ñuy tee doon murit wala lu ñuy tee dégg ndigal yal nañu ci yàlla musal barke Cheikh Moussa asalaamaaleykum wa rahmatullahi baax na ndax li fi jaar bari na lool kon bu demee ba toogaat nii di waxtaanaat ci sëriñ bi ak sant yàlla la sant tey ñaan sëñ bi yàgg fi lool te wér te xam na nag li ñu teewoon a daje ndigal la ginnaaw ndigal rek a jariñ ni ko sëñ Xaalim loo waxee léegi yoon wi moom yoonu ndigal la bu ñu laa toogal nga toog yaa ngi ci ndigal la bu ñu laa defal nga def yaa ngi ci ndigal comme ñu ngi woon ci ndigal li ba dellusiwaat ci liggéey bi nii nag ñoo ngi sant yàlla bu baax ñu ñaan suñu borom tabaaraka wa taala moom mi nga xam ne mooy maye mu defal nu wér ak wér li ba lépp loo xam ne sëriñ bi bëgg na ko nu ànd jaag moom na mu ko bëgg te lu mu ca yéene mu def ko te ànd koog moom te xam ne ñun ni ngeen ko waxee rek góorgóorlu rek nu waral ndax nit bu fekkee ne da ngaa joxe sa bopp comme ni ko Xaadim Kan waxee léegi ci Baye Jam mais tey jii bu sëñ bi ñëwoon ne ko dama laa soxla da ko yóbbuwaat fa mu nekkoon muy exemple boo xam ne boo ko xoolee ci galas sëy bi ñu yóbbu dëgg sama barki dem yoroon yow bàyyi woon nañ ko mu yoru njaboot yoru soxnaam ak yëpp ba ko sëñ bi soxla da ko yóbbuwaat mu delluwaat ca daara kon mooy lay wan ne ñun heure bu ñu ndigal rek moo nu bàyyi fan mën a nekk ki nekk Ndakaaru ka nekk Italie ka nekk ñëpp ci baatu sëriñ bi la ñuy déglu moo ñuy jariñ moom yàlla nañu ko yàgg a dégg di ñaan nag mu yàgg fi ndax képp koo xam ne ànd nga ak sëñ Moustapha de war ngaa takkaat sax laxasaay góorgóorlu ndax fi ne day jamono yi mbas mi amee problème bi coow yi li muy bari aji moo ci jot daan taal otoom ñëw jàkkee sëñ sooy bu julli si bu jullee nii la ko nit ñi toppe bi waaw bii passé jumaa ji la jullee waaye heure bu génnee nit ñi koy topp day yëkkati xaalis di leen ko jox tàmm nañ ko ba nga xam ne léegi fu mu jullee dañ ko fay fekk kon kooku ku ànd ak moom war ngaa góorgóorluwaat ci dimbalante te yàlla rek a tax ndax loolee muy def yàlla rek a tax ndax ñam koy defal xamu leen sëñ bi Mbàkke sëñ ki da bokk ci waa kër sëñ kii sëñ Marème Dame bi keroog ba mu ne tëlli ci jumaa ji da koo topp ne ko Mbàkke bu leen jox dara li ñu lay wax dara du ci dëgg dañuy dem waaye sëñ bi daal di ree daal di làmb poos bi yëkkati jox ko kon moom képp ku ànd ak moom
muy aw fit war nga ko am war ngaa am jom war ngaa am fayda war ngaa ñeme fa nga jëm te diine ji sëñ Xaadim loo di waxee wax dëgg yàlla koo xam ne ajjuma ju jot mu taale otoom niveau ji ñëw julli si Touba delluwaat kon kooka wane na aw yoon ñi ngi ñaan ci barke Sëriñ Touba lépp loo xam ne mooy bëggug sëriñ bi tam nekk ja yàlla na ci yàlla xëy loolu daal laay ñaan man nag mbooloo mi sant naa ci gisewaat ndax toog naa lu yàgg gisuma leen appareil yi gars yi yor nag yoruma ko mais Xaadim kat yóbbal naa la ko ba tey boo waxee ci groupe bi niinu ma mbooloo man wax dëgg yàlla ñoom rek la am su ma leen gisee yéen la am su ma leen gisee yéen la am maa ngi santaat daal ci ndaje gi ñu daje jërë ngeen jëf أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم